salaamaaleykum suñu gars yi su fekkee yéen a ngi am jàmm donc sama contact yi bu fekkee am na kenn koo xamante ne am na bon contact benn société buy def récupération plastique yi bon pour recyclage et autres nañu mettre en rapport parce que ñun ak association Elec 2S bon j'ai pris l'initiative wax naa ko sama bon bépp élément bu nekk ci bépp membre association bi comme quoi que nañ def le tout bay dajale tout ce qui est plastique déchet boo xamante ne ñun électriciens yi ñoo ko causé ñu dajale ko ci chantier ñu dajale ko donc on va essayer de trouver une solution boo xamante ne au niveau de Dakar on va commencer par Dakar au niveau de Dakar ñu commencer di récupérer gratuitement ñëw récupérer affaire yi déposer ko ci société boobu noonu bon xaw ma nag ban société wala ban fan la am dépôt boo xamante ne plastique la ñuy jël di ko recycler quoi pas ñëw rek pour stocker ko foofu pour mbalit mais pour jël ko jox ko yenn usines yi nga xamante ne mën nañ ko transformer xam nga recycler waat ko xam nga defaat ci leneen quoi pour loolu mais pas pour déchet quoi pas pour sànni foofu rek sànni foofu bàyyi koy at parce que plastique moom comme ñun ñëpp xam nañ ko mën na def 100 ans ci kaw suuf te du seey xam nga il faut tam ñu trouver solution bi comme état bi mënul def lépp ñun tam ñu jéem a xool ñun de notre côté si suñu domaine nan lañ mën a def pour gérer loolu quoi jaayeen jëf s'il vous plaît su ma amee contact rek benn société buy récupérer déchets yi rek plastique yi rek ngeen mettre ma en rapport avec eux comme ça ñun dinañ essayer au niveau de Dakar tous les chantiers presque yi nga xamante ne suñuy membres ñu ngi foofu noonu di ñu collecte di ñu dajaleel affaire yi ñu jël ko xamal yóbbu ko fa quoi si dépôt bi comme ça au moins électriciens yi xam nga dinañ ne ñoom def nañ quelque chose pour pour le climat aussi quoi jaa ngeen jëf.